beneen bi ci topp mooy ñaanu kuy tukki képp kuy tukki moo xam da ngay soog a tukki di dugg ci am réew wala da ngaa tukki woon ba ñëw ba war a delluwaat ci réew mooma moo xam réew mooma da nga faa nekkoon am fa ay tolof-tolof moo xamit mësoo faa dem waaye bëgg nga faa dugg te dootoo fa amati benn tolof-tolof ñaan gii may bëgg a wax way tukkikat yi ñoo ko moom ñaan gu am solo la mbokk yi maanaam képp kuy tàbbi ci am réew mu mën di doon nga wax ko jàpp lemal say baaraam suñu borom dana la musal ci seenu ay maanaam diiru ba ngay dugg ci réew mi insha allahu taala ba keroog ngay génn ci réew mi lépp loo xam ne luy jafe-jafe la lépp loo xam ne luy tolof-tolof la insha allahu taala suñu borom dana la ci musal doo fa accidenté doo fa lakk kenn du la fa rey bépp feebar buy wàlle wala feebar bu bon wala buy faagaagal du la fa dal lépp luy xeetu torox lépp luy xeetu musiba mu mën di doon diirub li ngay dugg ci réew ma ba keroog nga fay génn suñu borom subhaanahu wa taala dina la ci musal bu fekkee réew ma itam dafa am musiba mu fa nekk moo xam dañuy rey nit moo xam ay tooke moo xam ñàkk sécurité moo xam kaso prison nga bañ caa tàbbi lépp lu mën di doon luy musiba ci am réew yow mi wax ñaan gii dugg ci réew mi wallahi wa rabbil kahba ba keroog ngay génn ci réew mooma suñu borom subhaanahu wa taala dina la musal ci lépp yemu ci de yàlla dina la wërsëgal ci ñoom aw yiw maanaam xéewal maanaam réew moo xam ne yaa ngi fay dugg wax ñaan gii may bëgg a wax xawma réew moo daan dugg muy jafe xawma réew moo daan dugg muy dëgër xawma réew moo daan dugg di fa génn di am jafe-jafe waaye yow mi ko wax soog a dugg ci am réew sa wërsëg dina fa yokk say xéewal dana fa yokk say bunt dana ubbeeku sa xéewal dana gën a ubbeeku tey nag nee na waa réew ma danañu la jublu doomi réew ma danañu la bëgg waaye kilifay réew mi itam danañu la bëgg ñaŋ fa nekkandool it danañ la bëgg maanaam bu weesoo muslaay gi mu doon kaaraangeli bu weesoo ubbeeku gi ci nekk maanaam bayre la mbokk yi ñaan gi am na solo de ngeen déglu ko bu baax nag attentivement ku mën a enregistreel ku mën a bindal da ngay wax allahumma inni as'aluka xayra haazihil madinati wa xayra ma katabta fiha wa a'uuzu bika min sharriha wa sharri ma katabta fiha allahumma ursuqni xayraha wa ahisni min sharriha wa ahbibna ila ahliha wa ahbib saaliha ahliha ilayna foofu la yem bu leen neexee ma baamtuwaat ko ñaareelu yoon allahumma inniya as'aluka xayra haadihil madinati wa xayra ma katabta fiha wa a'uuzu bika min sharriha wa sharri ma katabta fiha allahumma ursuqni xayraha wa ahisni min sharriha wa ahbibna ila ahliha wa ahbib saaliha ahliha ilayna foofu la yem bu ko defee insha allahu taala boo ko waxee yow réew ma lépp lu fay xeetu musiba danga ci mucc waaye lépp lu fay xeetu xéewalit danga ci jot insha allahu taala mbokk yi ñaan gi ci topp mooy képp ku bëgg a am doom ju góor moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam kiy am doom te amagul góor te bëgg ko moo xam ki mënta am doom lii moo di ñaanu ku bëgg a am doom ju góor nee na lii may bëgg a wax soo ko defee
yàlla dina la may doom ju góor nii nga koy defee. da ngay bàyyi ba sa soxna ëmb yow góor gi wala soxna si na bàyyi ba ëmb moo xam boroom këram moo ko bindal moo xam keneen ku ko sañ a bindal moo ko bindal. bu soxna si ëmbee ba am ñaari weer wala yett maanaam bu ëmbee ba am 2 mois wala 3 mois dafa mel ne am na soxna su ma doon wax ci semaine bii passé naan man nañuy wàññi tubaab yi maanaam lim yi nañ koy gën a wax ci wolof ndax nee na dañuy wax ba war a wax lim bi rek nee na ñu daal di koy wax ci tubaab te du xam ci tubaab ñaata lay doon. dama fàtte san soxna la waaye am na ku ma ko wax ci semaine bii jàll moo tax lépp lu ma waxati ci tubaab rek incha allah dinaa ko wax ci wolof. léegi nag bu fekkee soxna si dafa ëmb ba am 2 mois wala 3 mois muy ñaari weer wala yetti weer nee na nanga ko woo mu ñëw taxaw nga jël sa loxom ndeyjoor teg ko ca jumbax ba maanaam da ngay jël sa loxom ndeyjoor wala sa baaraamam ndeyjoor wala loxo bi nga teg ko ci jumbax bi. boo ko tegee ci jumbax bi nga wax lii may bëgg a wax ñetti yoon ñaan gii may bëgg a wax da nga koy wax ñetti yoon 3 fois muy ñetti yoon nga raay ko ca jumbax ba incha allahu taala bis bu ko yàlla mayee doom jooju góor lay doon te ku wér lay doon ku taaru lay doon ku baax lay doon ku ak dundam barkeel lay doon ku ay mbiram di yomb lay doon ku ubbeeku lay doon waaye ku yëkkatiku lay doon ku gudd fanit lay doon incha allahu taala ñaan gaa ngi nii may bëgg a wax déglu leen ko bu baax moo wax ko benn ba ñaari yoon da ngay wax ni allahumma in kunta xalaqta xalxan fii batni sawjati haasihi fa kawwinhu dakaran wa usammihi muhammadan bi haqqi saahibi haazal ismis sarifi almukarrimi sayyidina muhammadin sallallahu wa alayhi wa sallama rabbi laa tasarni fardan wa anta xayrul waarisiina fa basharnaaha bi isxaaqa wa min waraa'i isxaaqa yaxuubu wa basaruhu bi xulaamin halimin foofu la yem ma baamtuwaat ko ñaareelu yoon ngeen gan koo mën a jàpp da ngay wax ni allahumma in kunta xalaqta xalqan fii batni sawjati haasihi fa kawwinhu dakaran wa usammihi muhammadan bi haqqi saahibi haasal ismi sarifi almukarrami sayyidina muhammadin sallallahu wa alayhi wa sallama rabbi laa tasarni fardan wa anta xayrul waarisiina fa basharnaaha bi isxaaq wa min wara isxaaq yaquubu wa basaruhu bi xulaamin halimin loolu ngay wax insha allahu taala ñetti yoon bu ko defee daal di koy raay ca biir ba ca jumbax ba bu ko defee bu amee doom jooju góor lay doon ngeen bàyyi ci xel bu baax am na solo mbokk yi beneen bi ci topp muy sàbbaaluk malaayika ya ca baxrul xayawaan moo di géej ga ca kaw asamaan juróom-ñaari malaayika yooyee dañoo war ay fas yu yéeme yor ay ngànnaay yu yéemu ñoom ñépp guddi ak bëccëg tur yii lañuy sàbbaale tey nag ñoo ngi woote saa su nekk ñoom juróom-ñaari malaayika yooyu ñi ngi woo nit ñi de ñi ngi leen di woo saa su nekk bëgg nit ñi yépp di leen roy di tudd turi suñ borom yi ndax malaaka yi day nee nañ ñoom malaaka yi ñoo ne képp ku yàlla nërta dimbale sa àdduna ak sa àllaaxira tur yii may bëgg a wax doo ko dégg mukk ci sa nopp waaye malaaka yi nee nañ képp ku yàlla nërta dimbale àdduna ak àllaaxira nee na tur yii may bëgg a wax doo ko xam Arona Ndour nee nañ képp koo xam ne yàlla nëru laa dimbale sa giiru dund tur yi doo ko dégg ci sa nopp wala doo ko xam
ndax malaaka yi nee nañ képp ku koy wax wala sax donte benn yoon la nee na fii ci àddina ak ëllëg yowmal xiyaam nee na foofi man di nekk ndimbalul yàlla ci ngay sax te lii may wax malaaka yee ko wax. dañuy woo nit ñi ak jinne yi naan ay waay ngir yàlla roy leen ñu ci turi yàlla yii nga xam ne ñun moom la ñuy sàbbaal bu ngeen bëggee yàlla dimbale leen àddina ak alaaxira dee leen wax tur yii nga xam ne ñun moom la ñuy wax te ñoom ba àddina sosoo ba tey ña nga foofa di ko wax ba keroog àdduna yi tukki duñ dañ ci di ko wax. mbokk yi ku bëgg yàlla dimbale leen dimbal lu gaaw moo xam ci lépp loo man di nekk àdduna ak alaaxira te nga bëgg yàlla fekk la ci ak ndimbalam kenn du man ci yow dara foo bëgg a yegg da nga fa yegg loo bëgg am da nga ko am loo bëgg a xam da nga ko xam loo bëgg a mucc da nga ci mucc loo bëgg a bërile da nga ko bërile. tur yii may bëgg a wax fexeel nga dégg ko te mokkal ko mémoriser ko te di ko faral di wax. mbokk yi tur yàlla wu ko gën a màgg amul ci àddina ak alaaxira da ngay wax subhaana zil mulki wal malakooti subhaana sil hissati wal jabaroot subhaanal hayyil lasi laa yamuutu suboohun xuddoosun rabbul malaaikati war ruuhi. fii rek la yam mbokk yi lii gàtt na te li muy gàtt-gàtt defarug àddina ak alaaxira la. Aroona nee nañu waxaat ko da ngay wax subhaana zil mulki wal malakooti subhaana sil hissati wal jabaroot subhaanal hayyil lazi laa yamuutu suboohun xuddoosun rabbul malaaikati war ruuhi. foofu la yem lii képp la. képp ku yàlla def nga mën a bindal Aroona ku yàlla def mënoo bind aari seleel di ko déglu te di ko waxandoo ak moom boo nekkee sa oto del déglu boo nekkee sa kër del déglu booy doxantu takkal say casque di ko déglu léegi tey nga mokkal ko rumbax ba mën koo waxal sa bopp. yàlla xam na ni wallahi wa rabbil kaaba malaaka yi nee nañu ku yàlla nërta dimbale àdduna ak alaaxira doo ko dégg wala boo ko déggee doo ko jàpp doo ko wax. képp ku ko yàlla déggloo xam loola ko nee nañu yàlla daf laa nar a dimbale sa giiru dund. wallahi laasim bàyyi leen ci xel bu baax am na solo moo tax nee nañu bépp jullit war na koo mokkal war na ko wattu bu baax des na ko baamtu lu bari nag ci bisub àjjuma des na ko baamtu lu bari ci bisub àjjuma boo ko baamoo ci bisub àjjuma bàyyil ba àjjuma ja dellu si wala bu weer wi teeroo nga wax ko ay yoon bàyyil ba weneen weer teeru. léegi nag loolu lu muy tegtale mooy ku ne xam na ne kon ndekete hoo nee nañu kenn du ko def lu bari kenn du ko baamu lu bari loolu nag moo lay xamal ne dooleem dafa rëy te dafa bari maanaam affaire yi dafa diis doole ji moo bari maanaam bu fekkoon courant la dama naan courant haute tension la haute tension mooy courant bi gën a fort nga xam ne tey jii pour Senelec jox la ko nga mën koo jariñoo daf koy jaarale ci ay onduleur ak i régulateur ñu mën koo régler wàññi courant bi température bi ba mu toll ci 220 maximum 240 nga mën koo jariñoo waaye ay 3000 moom loo ci branché mu ne teel. léegi nag tur yi may bëgg a wax doole ji moo fort moo am doole moo tax ñu ne ku ko man del bàyyi ba ajjuma nga def ko ab lim ñett doy na juróom-ñaar doy na boo ko waxaat bàyyil ba ajjuma ji dellu si wala sax boo ko waxee ci weer wii juróom-ñaari yoon bàyyil ba weneen weer nga soog ko waxaat juróom-ñaari yoon nee nañu doy na ci sëkk waaw ndax doole ji foo ko takk weesu na ko.